asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki ñi topp ci 100% Pub ñoo ngi leen nuyu baax a baax di leen siyaara alors digga box la ñoo leen ko diggoon tey danañu waxtaani ki nga xamante ni mooy Cheikh Anta Diop lenn ci ak dundam danañu wax fan la ganee àdduna waaye fan la génnee àdduna danañu wax moom sa Afrique bu mag boobu lan la waxoon ci suñu làkk suñu mboor ak suñu mbattit ñun ñi nga xamante ni ñoo faree fii ci Afrique sowu jant léegi-léegi lay doon. Cheikh Anta Diop ab saa Sénégal la mi ngi juddu ñaar fukk ak juróom-ñeent ci weeru décembre ci atum junni ak juróom-ñeent téeméer ak ñaar fukk ak ñett ca ceytu nekk ca njaareem bi mu amee ñaar fukk ak ñett ci ay at la dem Paris ngir wéyal am jàngam ci xew-xam maanaam physique ak mel-xam maanaam chimie waaye itam doon na jàng mboor boo ko déggee mooy histoire ak xamtu nekkin maanaam science sociale doon na topp njàngaleem bachelor ak Frédéric Joliot-Curie Cheikh nag moom xalaatam wute woon na ak gis-gisu boroom xam-xami jamono jooju nga xam ni dañoo waxoon saa Afrique yi ay nit yu ñuul lañu yooyu amuñu mboor amuñu xayte ci atum junni ak juróom-ñeent téeméer ak juróom fukk ak benn Cheikh bëggoon naa def li ñuy wax thèse doctorat ci université bu Paris bi wane ne Égypte gu njëkk ga ay nit yu ñuul ñoo fa dëkkee woon te itam mbattit ma fa nekkoon ak làkk wa ñoo mujjee tasaaroo ci Afrique sowu jant waaye mujjul antu ndax tubaab yi nanguwuñu woon gis-gis yooyu loolu la mujjee génne ci téere tuddee ko réew yu ñuul yi ak seeni mbattit mooy nation nègre et culture ci atum junneek juróom-ñeenti téeméer ak juróom fukk ak ñeent la loolu xewe ci atum junni ak juróom-ñeent téeméer ak juróom benn fukk la kàngam mu mag mi di soog a am doctorat ginnaaw loolu wéyal na jàngam ci xew-xam nucléaire maanaam physique nucléaire ci ay mbindam daana sukkandiku ci Hérodote ak Strabon ngir firndeel li mu wax ci ne Misra ay nit yu ñuul ñoo ko dëkkee woon. Cheikh Anta daana def politique ngir yee ñuul yi rawatina saa Afrique yi ndax soo demee ca Brésil ñoo ngay jàng ay téereem ki ñuy dàkkantelee farat xam-xam ku sóobu la woon ngir jonnoog Afrique yi maanaam indépendance ci Afrique ma réew dëgg la woon li mu yéene woon xale yi mooy ñu jàng ba raw ko ngir mën a eggali ay naalam. waaye itam ku nguur gi fi nekkoon sonaloon la ndax xajoon nañu ko sax mu bañ a jàngale ci université bu ndakaaru ba ci mujj gi lañu ko nangul ngir mu mën faa jàngale. farab xam-xam bii di Cheikh Anta Diop mi ngi génn àdduna ci juróom-ñaari fan ci février ci atum junni ak juróom-ñeent téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-benn ca ndakaaru ñu denc ko fee ca dëkkam ba di ceytu ñu ñaan yàlla jéggal ko te dolli ko yërmande te def ay mbébétam egg fa mu bëggoon mu egg fa allahumma amin. voilà kii ñëpp a war a rey ci moom saa Afrique yëpp a war a rey ci moom rawatina saa Sénégal yi ci faxloom ci bëgg réewam waaye itam ci xañ boppam noflaay ngir yeewi nit ñu ñuul ñi ci fi ñu leen tënk ba àdduna wërngal képp jox leen seen këdd kon loolu la woon ñu ngi leen di jaajëfal di leen jox dig daje ba beneen vidéo incha allah jaa ngeen jëf.